téléspectateurs mbokki xarit yi ma ngi leen di nuyu bu baaxa baax di leen xiar am mbekté di andandox yeen ci li nga xamanteni mom moy événement bu reuy bi nga xamanteni Kari Events mom lay wadjal di le 11 janvier ak ki nga xamanteni mom moy Wali Balago Fek ma ngi taxaw ki nga xamanteni sama mag la sama xarit la sama conseil la Alpha Dien ku nek xamna digeuntem ak Wali Balago ak digeuntem ak ki nga xamanteni mom modi Papa Thion deg ngeen fan yi wali album bes bi mu genné mu jaglal ci hommage ki nga xamanteni moy suñu baye baafi Aladji Ndiougué ngi yalla yok ay léram Alpha ma ngi lay nuyu ah jaga ma ngi lay fay suma rak suma xarit am bekté ñew ci place bi xam nak stade bi bo gisé ju taxo fi amna lu tax dañu jëm ci événement bu mag bo xamné doomu tengé ju bax ñu fi andi suñu dom suñu frère muy wali sec ju jëm ci le 11 nak événement bu reuy bo xamné ma ngi wax département de l'office ak liko wër 18h kum fi fekkul do am place parce que xam ngeen né côté bi neexul jogé ku yebbu rek jël sa rer ga téla ñew parce que événement bu reuy la artiste nga jëpp ñoy dalal wali sec gor gui ndiaye gi fi alpha djenga gi fi képp ku ko xamné rufis quoi nga dëkk ci département bi di nga ñew fi téru wali sec concert bu maga bo xamné lepp musique lay doon dina yek ci kaw sen bi lemu go lemu ñu jox suñu rak mu toj te ngeej ku yex do am place le 11 alpha djeg mu ngi jox rendez-vous département de l'office bambilor jëm ñaajo te ngeej ak liko wër keur ndjaylo bu kenn dess na kar yi ñew ñu bëggal suñu bop ndax kal lañ mo fi ñew suñu dom suñu xat wari sek xalé bu xew ci jamono wara bëggal te ngeej bu ñe rek ñu la fi fekk ñokay dalal kon rendez-vous le 11 ma ngi ci biir ak sama nawlay artiste yépp yangen def la 11 dal fe la ngeewal c'est la famille parce que ko ne xamene dafa way Aladji Ndiougué sa borso bo moytul buma defé sama play ba paré dama koy fekkat ci kaw scène bi mak momo pamma xalé yeb dañu ñew delo wali sek ndiougal kal la way Aladji Ndiougué ku way Aladji Ndiougué way nga xaar bay ma jaaga ku way xaar bay ma jaaga way nga tengej nañu ñew ñu wan wali sek ne ko ñun wa tengej kenn duñu jam nani bar ñi bu len fa kenn jitu rendez-vous la 11 dem na de man fi lay tok sax xaar luma dem kon jeene graané na fi lay tok xaar no comment hein mbarna sax jeene.